assalamu alaykum mbokk yi di faral ni salam sa ñu koy baxo di def rek mu seen benen épisode li ci dëkk bi tay nak ñu fi ci bassé bassé nak moy central mok moy juma ji nga xamné kam moy juma ji gëna mëna ci bassé tay nak ñu fassiyé ko congré wara rek ma nak ma tagni seen cheikh do su ko defé rek mbokk yi ma ñaan la rek ngeen ko mu daal ci xol li nga xamné nak liggéey bi nga xamné mo mo nek ci goot tay jere ngeen jëf mbokk yi nga xamné ak ñu ñi sétane stage ñu ngi koy baxo di def rek muy seen programme yi nga xamné xam ngeen ko gëna mako gëna min moy li ci dëkk bi nak tay benen édition ak benen segment tay ñu demone fi ci Central Mox mu ne Central Mox nak xel yeb dem ci bassé moy juma ji nga xamné mo gëna re ci bassé nak tay ñu ko done concrète waral ñu nit ñu daal di jël suñu bagage rek and ak suma technicien bi di Cheikh Dione dem séti li nga xamné ka non la fa gaay nekkon su bobu tay gis ngeen xalé yaangi ci concrète di way fekk nañ fa ay kilifa yu am doole way fekk nañ fa tamé nguur gi ku ne nguur gi rek né poli Yes, we are also here today. Okay. We're going to be the most of the here so that we can go together and then do the work effectively. And at the same time, we are here also to keep the peace so that there will be nothing like a problem within us. So that's why we are here and have been sent by the commissioner. Li mo fi am basé tay ligéy bi rek la fi am ganaw ligéy bi amuñ fi dara mo ma ngay ñaan ñep doomi de kabi wo gan wo ko ba kuy def ngir yalla ak yoonu dab nañu bokk mos komiti basé Bakar Silla ntel la jande alhamdullilah rabbil alamin basé ko ñe ko mandi do ko wala inata ñama di fulti daru do ko bi ka ñama ko be beta ka ñama ja jantuma roman manke jioma manke fe mo fe man manke dindingol beba kataka baka kebal bi jay frambe dindingol nomana ibe siri be dindingol jubel dindingol bebe do kol fe mo fe man manke ja passé kay ni ko mandiro ke mol kanale sada flanka bolé ye sada flanati allahumma salli ala sayyidina muhammad salam alu jeta nte frambe kafra jama mol madam ko do ko ni membe ke kan jante sante dal do kay mo basé dimol beba kataka ne mo mo nyanta men kre ba ke kan ne to meu meu fo la ñaan meu la mi ko nam kebal meme meme ko ma jambe duale fa la ci men te fa la ñaatu ja del fa la meme be no man te fa la nga kata kon te fa la nga fo ko de de be a dal ta wala te bu bakkar sankare parce que dan dal mu dindi won la di mos ko mi ko no so ni ya do ko kilin ka bole adul la fa la basen ko le bo ko bakkar ni bu banja ñol ya fa ñaale ko ñaalo mol ka bole adul mol bo tale fa la be do ko ka ta ñaama do ko bita ka nyamam bebe madiyari be mol tentula ben na kebal tentula ala man dal falan an na kebal la place o ka no kayro ko na je ko basse bita no nyame ko wala bidan jama wala do ko ay kambe wala nyita basse ko wa sala li de ko fo rendi ko yimbe ben ari arti do kono hande non kare men noddu sino pour be ara do pour men fo me weddu na juudi me wa feenu de confiance pour affaire korkan patike because kayim e foti julli don rewbe wa julle worbe don kan heba space ka julliri kon non Allah wadi non do am wadi ari aw ko dum addi amen o xam fa ñomit gatché nga lama di jaajeufal ñep ñi nga xam rek tew nañ tay ci jaapale nga xam rek ñom ñoo nekkon fofu tay di concrete li nga xam rek mo moy Central Mox su lolu wesso tamé dañuy gëreem ñi nga xam rek jot nañ ci duggal seen loxo su ma neexé sax né sponsor yi ku ci melni Hamidou Dia Dia Awel company momit ñu koy jaajeufal bu baaxa ba way di jaajeufal ñi nga xam rek ñu ci diaspora bi moy xalé yi nga xam rek dañu fekk ba fi ci bassé way ñu nga ci wa ñi nga xam rek fi lañ juddo way ñu ngi daani seen doole ci yeneen réew ñu nane ko diaspora way su lolou wesso tamé nak xel yépp dañuy delu ci kaw yoro ci am mi nga xamné mom fi nekkon imam way ji sunu borom yalla ko suuf oef ci kom yalla xari ko ci aljine gene kawé ku ci namine yalla guddal seen fan mbokki li lañ leen amalon tay ci Central Mox ci seen émission mi nga xamné mom moy li ci dëkk bi